mbokki internet yi nañ leen ko diggee woon rek bu ngeen ñu toppee dara du leen raw ci xew-xew bile tey di ñaareelu fan bi 13h moo jot fii ci barab bi ñu denc Serigne Abass Mbacké di bayti mbooloo mi di dugg ak génn ànd ak organisation ngir mën a amal seeni ziar ak ñaan. dal ak teey bu ànd ak ngëm borom bi lañu fi bàyyi wutali kër Serigne Abass foofee la ñu war a teeroo gan ñi. fii nag laata ñuy dugg ci kër gi lañu fekk mbooloo mu takku lool gën caa fës ay soxna yu muuru muuraa yu yiw ñii di nangu njaal ña ca des moom nekk ci waañ wi. ñu avancé tuuti dugg ci biir njàngum alxuraan bi ak xasida yi di jolli. kilifa yépp toog ànd ak takk masque di dalal doomu soxna yi fi teew ñu mën caa lim teewaayu këru diine yépp ku ci mel ne délégation waa kër Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu njabootub ahlu bayt waa kër Cheikh Tourade ki ko jiite di xalifa ba di Cheikh Ahmadou ibnu Cheikh Tourade ànd ak njaboot gi ak kilifa yu jóge ca Touba. waaye itam si teewaayub njabootub borom daaru gépp li ko dalee njabootub Serigne Modou Awa Balla Mbacké ba si njabootub Serigne Khalif Mbacké kenn ku nekk kilifa ga teew na ànd ak njaboot gi daal di jébbal seenub ziar ca teewaayub Serigne Bassirou mi xalifab Serigne Abass ak mboole mi rakkam. 14h di waaj a jot ñu fas yéene dem jumaa ja bu ngeen ñu toppee si suñu yeneeni vidéo ñu ànd ak yéen si julli jumaa ji dara du leen ci raw waaye bu leen fàttee abonné.